salaamaaleykum àdduna wër nga këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ñun ci seen émission tegtal di wax na seen bët suñ mbégte jëmm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxirlu waral suñ farlu tegtal du tàyyi mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne njëriñ leen ci seen tuddi ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal indil leen koo xam ne ko du ngeen doyal ci moom duñ doyal ci moom ndax lan la du wax ba pare ñu ne du dof bi doon wax du wax ba pare ñu ne ko am fit ki doon wax du wax ba pare ñu ne li mu wax yenul maanaam day wax lu xel nangu di jëf lu xel nangu fa mu nekk nag nga fekk ko fa ki mbokkam ay numérom changé wul mu doon koo xam ne que dafa mokkal alxuraan ba pare man ko firi di tafsir alxuraan boole ceeg ragal yàlla du ko mokkal alxuraan rek am na ñu mokkal alxuraan te buñ la jekkoo lekk sa xaalis trial yooyu yëpp am na mais kii moom boo doon tudd baatu dóorkat ba gis ko di nga ko teggi ndax sériem ak mandoom ak dalam kooko di kan sëriñ Modou Kara Lo sëñ Modou Kara Lo maanaam bu ndox manqué tamit moom liggéeyam du manqué incha allah ndax day liggéey lundi ba dimanche doon koo xam ne que boo demee Touba dugg Madiana di seetu sëriñ buy yëngutu ci faj ak ñaan moom ngay seet boo ñëwee ci Kër Massar di seet sëriñ buy faj ak ñaan moom ngay seet moom nag lu mu la wax rek takk ko téere ndax day bëgg li muy wax di méngoo ki jëfam dina yor kurus lu bari ba waral mu jafe jot loolu yépp yàgg naa di ko wax bu baax a baax mais nit la boo xam day mën a justifié wu toujours ndax maandu ak dal ak sell invité wu may xërëmkat de ak i njabarkat de nit yu sell lay invité yoo xam ne que ñu ay royukaay la ni doon ci Tektal TV du waral ñu jël lu ne déedéet dinañ tànnaat indi tegal leen am ci yaakaar ñu indi ki lay sonal ñu indi ki lay jëriñ kon duñ complice ak kenn yéene rek la ñu demee sëñ Modou Kara Lo yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan fii ñu def émission bi nag doon kumpa ci yéen Tektal TV ay code la yor sëñ Modou Kara Lo bismillah aouzu billahi min ashaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadil amin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaani wa tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu waa Sénégal di nuyu waa àddina bi yëpp di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Tektal TV ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal tawfeex di ci jiital sëriñ Cheikh yow mi nga xam ne yaa ñu dalal incha allahu rabbi ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Tektal TV. macha allah sëñ Modou Kara Lo man nee naa leen bu kenn di waxati sëñ Cheikh damay bañ ngeen sas ma ba ma amu fit dugg ci mbir yi naan damay dugg ci kii te boobaa aw fit laay demee waa nag ku ci ñëw damay lekk sa xaalis munuma faj munuma ñaan jéemuma ko dugguma ci kon yéen fësal lu baax li ndax nee na ñeneen di ŋàññe sëriñ ñun dañuy bëgg lu baax ci sëriñ ñu wane ko lu bon ci sëriñ tamit ñu lijjanti ko ci suuf ba mu réglé wu jàmm am parce que àdduna bi moom kenn matul te tamit am na ñoo xam ne am xaalis jaral na leen lu ne moo tax am na ñuy wéyu fit ñun invité woon ay sëriñu comédien ak ay kéeg ay bës ak yooyu yëpp nekkuñu ci liñ bëgg mooy wax dëgg def dëgg te yàlla tax ak sa bulo bu rafet macha allah. jërëjëf sëriñ Cheikh waaw lii de sama benn tailleur sëriñ Mahmoudan Diouf Touba Madiana waa Madiana Touba moo koy faral di ñëw yu rafet yi waa yéen ñi seetaan ko dàqale man de sans couture ma ñëwoon man seetaan naa Derklé 645 01 73 tiisi bi nag mami d'enfant jox na ma Ndoye Bel wañ wax jox na ma Cheikh Naar Fall jox na ma ñi ma jox daal damay lim waa diaspora bi damay jékki-jékki rek ñu ne CPB indi li moo tax ku ma lim bi sax day jafe Fatou Diop jox na ma ku ne jox na ma Ousseynou li indi leen dañ may indi may ñaw rek après ma joxewaat addiya maam Cheikh continué waat leen kon daal 645 01 73 moom di nga joxe numéro ma incha allah daa ko léegi ñu dugg ci biir waxtaan bi incha allah mais lan nga wax ci sëriñu comédien yi ma lay wax sëriñ yi nga xam ne que bës jaral leen wax toj bu rëy loolu loo ciy wax ñu kon waaw loolu de liñ ciy wax mooy nit ñi dañoo war a xam ne sëriñ ci boppam du wàllu caaxaan ndax ñaari sëriñ ñoo am na sëriñ boo xam ne sëriñu asraar la lasraar nag buñ ko waxee xam-xam la boo xam ne ci la mag ñi toogoon donte ñoom andiwuñ ko fi ndax ci yonante yi la bàyyi ko mooy xam-xam boo xam ne dafa jaar ci alquran jaar ci ñaan yi nga xam ne yonent alayhi salaatu salaam dafa fi indi woon lasraar nag mag ñi dañuy wax ne baat bi mi ngi bàyyi ko ci asra bi suñ boroom di wax ne subhaanallazi asra bi habdihi di wax ne suñ boroom moo rañaane ab jaamam maanaam liñ ci namm rek mooy ay secret yoo xam ne yàlla daf koy xamal ñenn ci ay jaamam léegi nag secret yooyu dafa am ñoo xam ne ñoo ko xam am na ci ñoo xam ne xamuñu ko waaye ki ko xamul nag te bëgg koo xam mën na koo xam xam-xam la boo xam ne ci alquran lay jaar ba noppi wëlbatu jaaraat ci ay chiffres maanaam ay chiffres ndax àddina bi yëpp ci ay chiffres la daal di tegtaloo ndax fi mu ne tey mënuma laa jot lu dul ne damaa def ab numéro lu demee ne 77 wala 78
wala 76 wala 75 wala 70. te yooyu bu ci nekk dafa jàpp tey benn turu yàlla. tey fi mu ne 77. boo ko xoolee dafay tolloog yaa Allah. boo xoolee yaa 10 la alif bi ko xëcc ci 11 la. ku ne xam na ne Allah 66 la. boo xoolee léegi nga gis ne 11 boo ci tegee 76 77 lay doon. tey boo jëlee yàllaahu. boo ko xoolee daf lay jox 76. waaw boo jëlee lu demee ne ki tey. kun ngeen ko yorul benn kii boo jëlee tey lu demee ne ki kun rek boo ko defee xam nga kun moom mooy kun fayakun mooy suñu borom. kun rek daf lay jox 70. te 70 am na numéro boo xam ne boo ko defee da ngay daal dem. boo defee yàllaahu def 76. boo defee jàlla bi nga xam ne mooy asa wa jàlla suñu borom jàlla 33 la. 33 lan moo tax daara ji bu nit di bind alxuraan. balaa muy tàmm mu bind asa wa jàlla ci kaw soo ko continué. waaw daf lay wane ne nag yaa ngi dugg ci buntu suñu borom. moo tax bismillah lañ lay njëkk a defal. wan ne leen nag amul leen looy def ci àddina. lu dul ci turu yàlla lay tàmbalee te fa lay jeexe. moo tax boo demee ci Sayxul Xadim sax dafa wax ne fa ay suma yu basmilu sabiyu fii maktabin yuktab loolu aliyu mu ne waxtu xale bi ñëwee ci ki koy jàngal mu bindal ko bismillahi rahmaani rahim boobu yàlla jéggal sëriñ bi ko bindal jéggal ay waajuram yi nga xam ne ñoo ko yóbbu ci daara jooju su ko defee asawa jàlla boobu nag dañuy ñaan maanaam xale bi nga xam ne ñëw na ngir tàbbi ci néegu suñu borom bi suñu borom jàppale ko ba mu bokk ci ñoñam te ñooñu suñu borom mooy ñi nga xam ne dañoo dëggal yonent alayhi salaam andi te mooy alquranul karim te foofu la tàmbale lan moo waral koy dal daara ñu koy bindal ci jëb yi war na maarixu waaw xam nga yooyu mag ñi dañ daan gaan-gaan la maanaam dañuy wax ne gaan-gaan la dara dafa baax ci misaal boo xoolee xare Hudaybiya yonent bi alayhi salaam dafa toog ak saxaaba yi bi ñu bëggee dugg Màkka ñu téye leen yonent bi dafa gis benn waaye buy ñëw bu tudd Suhaylu mu ne alhamdulillah comme kii Suhaylu la tudd yàlla mën naa dogal suñu mbir yomb maanaam comme te Suhaylu li muy tekki mooy maanaam lu yomb mu ne kon suñu mbir dana yomb moo tax mag ñi buñ daan génn di dem dajeek benn tur maanaam ci misaal koo xam dafa tudd al muntaqa ñu daa suñu yoon wi de dana baax wala ñu dajeek koo xamante ne nii ab soxna ñu ne ko noo tudd mu ne ma ne maa ngi tudd njéeme ka mu ne sama yoon wi de ku ma fi jéemal da ngay jéem-jéem rek baax waaw njéeme baax ñu ne jéem-jéem baax maanaam yooyu dañuy gaan-gaan la gaan-gaan lu rafet moo tax yonent alayhi salaam moo waxoon ne al lisaanu muwakkalun bil balaa mu ne seen làmmiñ yi dañ ko wakkil ci balaa maanaam li nga bëgg sa bopp day ci tudd lu baax waaye li nga xamante ne nag bëggoo ko muy ab safaan boo ko tudd mukk ci sa làmmiñ di ko jëme sa bopp moo tax mag ñi daan gaan-gaan la loolu ci di ko bind day la ñu bindal la sa noqari ko fala tanza maanaam ñi ngi lay sax di la ko bindal waaye lii nag yàlla boo ko fàtte ndax jàng moom la ci yées mooy jàng di fàtte la ci gën a baax mooy jàng di mokkal boo mokkale nga bañ a fàtte jërëjëf sëñ Modou Kara Lo question bi du ma ci génn sax damay joxe numéro bi comme ñi koy xool ci début bi avant bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam paa bi tamit bët yi neexul ki wax ci salle bi mu noppi ki dox ci mbedd mu dugg ci biir tegtal mooy daw ngeen sóoraale nag am na ñuy niroog man def émission xam naa maa ngi leen di yokk doole tuuti ndax barke bu suñu borom def ci ñun mais gën leen yokk mais di leen wax képp koo gis muy def émission te gisoo mu feeñ ku nu man di waxee du man parce que jaawale bi mi ngi bëri bëgguma ñu def toj ñu yaakaar ne man la daal wala yu mel noonu déedéet man foo ma gis rek maa ki may defal ñun ñaar ñëpp dañuy feeñ gars yi dañ feeñ dégg ngeen ko parce que may bañ yenn buzz yeeg yenn wax yu ñàkk teggin yi mu mel ne man la daal te du man dafa am nu ñu yare ak kersa ak nu ñu demee jiitalu nu yenn yi kon foo déggee tegtal foo ma gisee rek micro tegtal laa yor te damay feeñ ki may invité feeñ ngeen bàyyi ko xel bindal numéro Serigne Modou Kara Lo ab Serigne bul nangu mukk site internet yi di liggéey ci yow def la comédien am ci vie sacrifié la ëllëg nag yàgg sa njaboot des ci nit da ngay am ful la xam fa nga jëm àdduna du ñaari fan du ñetti fan bul doon Serigne 2022 2023 77 750 22 60 77 750 22 60 beneen bi 76 396 53 81 76 396 53 81 Serigne Modou Kara Lo nekk ci Kër Massar nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp numéro yaa ngi noonu ci écran bi bind bi dijji na leer na li may wax amul problème li ma bind amul problème sa bët yi peut-être moo am problème kon nga xooli ku mën a faj bët sëñ Modou Kara Lo fi nga dëkk ci Kër Massar ku fa bëgg a ñëwal boppam sans mu woote nan lay def tegtalaat ko ñu. waaw day ñëw ba Kër Massar bu ñëwee ci Auchan bi. bu dee dafa jógee biir nag bu dee dafa jógee côté Palais di ñëw nu muy def. waaw bu fekkee dafa jógee côté Palais bu ko neexee it mu wàcc ci pont bi. jël Auchan bi. pont Kër Massar. waaw pont Kër Massar bu rombee Auchan bi rek. première intersection bi rek ci lay jël à gauche. bu jëlee à gauche day continuer ba ci kanam tuuti rek benn boutique rek moo nekk foofu féete à droite.
bu jàddee troisième kër mooy kër gi su ko neexee sax mu laajte borom kii bu ko neexee bu ñëwee foofu mu woote ale Jamil Karo am ñu koy wax tamit ale Aline Ndiaye bu fekkee côté sédiment la jógee tamit bu ñëwee ba ak si foofu à droite lay jël moom it noonu lay def rek bu wootee ñu jël ko su ko neexee mu ñëwal boppam ba ci boutique bi bu tourné troisième kër mooy doon kër gi incha allah troisième kër buntu kër gi nu mel wala tam ñu waaw bu noir la waaw bu noir ok ku jógee Thiès it mooy ku jógee sédiment foofu la waaw kon daal ñaari yoon yooyu waaw ñaari yoon yooyu la waaw d'accord léegi nga ñëwaatal ci lasraar bi nga nekkoon nga xam da nga doon joxe identité kan mooy lan mooy lasraar ak kan moo ko war a def ñaar yi laa bëgg nga leeral bu baax a baax ki ko war a def moom boobu bu war a def moom day mel ne ku sant Jaxum bu waru ko def ku sant Gajaga waru ko def ku sant Mbàkke war na ko def ku sant Buso war na ko def ku sant Si war na ko def wala dafa mel ne waaw ki ko war a def du aw sant waaye sant. mooy ki ko xam te man ko ki ko mbir mu ci nekk ka ko war a def mooy ki ko xam te man ko la ci jiitu nag boo demee ci borom xam-xam yi dañuy wax ne day fekk mu doon ku xam alquran ku xam alxuraan waaw ndax ab faaw mënuñu koo def dëgg-dëgg lasraar te xamoo alquran war ngaa xam alquran xam aay lan lay teg ndax léeg-léeg nit for dara indil ma ko ñu ko doon defal ak noob defal ko ci ak dëddale gis naa ñoo xam ne dëddale lañ ci ba tàyyi koo xam ne ak noob la ci doon la doon deflu par jël aaya boo xam ne tey bu ñu la defloo ak ab noob nga dem jël wa alxaynaa bayna adaawat wala baxda xam nga loolu suñu borom dafa wax ne ak noonoo lay doxante ci diggante ñaari nit léegi nga jël loolu dugal ci tur ya faaw dañuy noonoo su ko defee nag lasraar boobu ci boppam xam-xam la boo xam ne pour nga def ko mu jàll da ngay xam aay yi boo xamee aay yi tamit nga xam aay bi ana ban turu yàlla la dëppool soo ko xamee tamit nit ki ci boppam dana fekk tamit nga doon koo xam da ngay xam ilmu uruf maanaam wàllu xadat da nga ko war a xam bu baax su ko defee ci ngay mën a xamee tabixa nit ki su ko defee ci misaal nit bu ñëwee si ñun rek ñun dañuy daal di mën a xam lan mooy tabixi am maanaam numéro téléphone sax comme ni nga ci mën a jaare am loo ci xamee ni nga mën a jaare ci nit lépp loo xam ne ay numéro la mën koo xamee ci moom ni nga ko mën a xamee nag ci boppam su ko defee nag xam-xam boobu boo ko amee mooy tax nga mën a dagg ab xawaatim te xawaatim bi du yàqu su ko defee boo gisoon ab xawaatim muñ la jox sax ne la xawaatim bi mooy xaatim rek mooy xaatim su ko defee ñu ne la lii kat nangam ak nangam la nga mën a xool xaatim bi xam ne li damm na ci misaal am na ci ñoo xam ne dañuy bind xaatim mais kamantara lañ koy bindee kamantara mooy dañ leen a jox xaatim bi ne bii kat day faj nangam waaye bii ku ko def da nga def nangam ñu mën koo jël ak def ko te mënuñu koo xool corriger ko ba xam damm na wala déet te xawaatim bu damm boo ci dugalee nit da nga koy tëj da nga koy tëj te boo ko tëjee it maanaam ku xam xawaatim moo ko mën a dindi nit mënu koo dindi ci sunguf nit mënut a bind rek jox ko faaw ñu dugalaat ko ci xawaatim bu jub mën koo dindi bu ko defee xam saraya bu ko defee tamit lasraar mën na dagguma la xaatim mën na leen comme da ngay dégg ñu naan xaatim bu dammee mën na tëj nit ki mën na ko yàqal ak yu mel noonu gis nañ ne football léeg-léeg nit ki di tulli bal bi doon centré far mu rëcc dugg boobaa li mu doon def amu ko mais daf far na am lu baax xaatim mën na damm far jur njariñ wala mënul nekk waaw loolu nag mag ñi am nañu ko ci yàlla may ndax da nga fekk ci mag ñi koo xam ne day bind xawaatim ne xaatim bii day daan naa ci def nangam ak nangam yow nga ñëw peese xawaatim ba damm te fekk moom nee na lam ci daan def doon na ko ci am waaye nag loolu boo gisee mu xaw a jafe ci jamono bi ñu baree bari dañu tarbiyewu tur ba nga xam ne bu ñuy ñaan xam nga ñaan maanaam suñ borom ngay tàllal sa loxo ñaan ko yeneen li ngay def yëpp ay sabab la léegi nag bu fekkee yow jaamu woo yàlla wala jaaroo ci ay yéen wala dooy faral def istixfaar lu bari wala dooy def ay salaatu ala nabi maanaam ba suñ borom wuyu si la nga xam da ngaa jékki-jékki rek sukkandiku ci benn mbir léegi mbir moomu su baaxul sa mbir day taxaw waaw moo tax xawaatim mën naa damm ba pare dox waaye du ci ñëpp nag waaw li gën a wóor daal mooy nga jël xawaatim boo xam ne dafa jub su ko defee nag xawaatim boobu nag pour mu dox léeg-léeg boo xamee nit ki li ma la waxoon tabihiyam benn nit ñi génn ñu ñeenti tabiya muy ndox sawara suuf ngelaw su ko defee nag bu fekkente ne ci yooyu la boo xoolee nit ki lan mooy tabihiyam moo waral ñu ne la xawaatim boo ko doy pare da nga koy suul wala bii da nga koy sànni ci ndox wala bii da nga koy takk foo xam ne ngelaw da koy upp wala bii da nga koy def foo xam ne ci ron fuy tàng lay doon su ko defee nag yooyu nit mën nga ko xool rek xam ban mooy biddiwam comme li nga wax tabiya mën nga xool rek xam xool ko nii rek wala jëluma turam xool jëmm ji nii rek déedéet loolu wax dëgg mënu ma loolu mënoo ko loolu mënu ma parce que li waxoon naa leen dafa am fu may jaar ba mën koo xam waaw lasaraar nit ki mën na ko man di fo ba siru ba dem wala mënu nekk boo xasee xam rek saye lu nit ki saay day fekk am na xam-xam bi wala waaw man ngaa xam-xam ba mën na faa des ci wàllu yàq ci wàllum yàq parce que xawaat yi mën nga koo man nekk ku saahire di ci def ay safaan yoo xam ne yu kiimaane lay doon maanaam li nga xam ne nit ki daal su fekkente ne dafa saahire lam loolu man mooy wàllu kurus moom ab caaxaankat du ko man
boo demee ci borom xam-xam dañ ci def ay sart dañ ne da ngay lekk lu lew soo bëggee di ci ñaan yàlla mooy da ngay lekk lu lew loo xam ne lu dagan lay doon di wattandiku lu araam di wattandiku di ko diglu di wattandiku jotaayu caaxaan yi ba pare nag bari looy def istixfaar bari looy def salaatu ala nabi su fekkente ne maanaam ñun ñi nga xam ne dëgg-dëgg dañuy sax ci loolu daanaka dañ koy def du seen 12000 istixfaar wala 12400 istixfaar wala salaatu ala nabi 10 jours yu nekk nga am 124000 nga xam ne loolu soo ko saxee te maanaam moytu yu bari bari yàlla mën na laa dimbali ci wàllu woowu su ko defee lasraar boobu nag dafa doon loo xam ne lu gaaw la boo ko mënee soo ko defee nag maanaam jëmmi xawaatim bi mën nga cee génne ay xuddaam mën cee génne ay rawxaan moo tax fi ne boo gisee ci jamono bi ñu war di leer lasraar ñu bari dañuy njabar ba pare dañuy lasraar moo tax ñu bari dama laa wax naan assiru walaatu saxiru lasraar leen te bu leen njabar ndax jël ay mbir yu bëree bëri mën ngaa teg say téere sax tudde ko ne maa ngi lasaraar fekk yaa ngi jabar loolu lu ma tax bàyyi xel la lasaraar daal xam-xam la boo xam ne bu leer la boo xam ne mag ñi ñoo ko fi bàyyi woon daan ci faj seeni soxla amul menn mag ci biir réew mii lu dul ne boo demee ci ay kàggoom da nga ko fekk xam-xam lasaraar moo tax juróom-ñaari gàllaaj ñooy yi gënoon a mag ci réew mi maanaam buur daawul génn te takku ko kilifa diina daawul génn te takku ko mooy juróom-ñaari gàllaaj yi gënoon a mag gàllaaj yooyu nag bu ci nekk daa am ci askan woo daan dem ñu liggéey ko benn ba ci njëkk mooy li ñu daan wax kundug njare waaw ñi sant njaay ñoo ko daan liggéey am na lu ñu daan wax xàpp kebe ñi sant kebe ñoo ko daan liggéey am lu ñu daan wax sideb tobbe mooy bi ñu daan ñëwee buñ kii morceau bi mel ne bu naat ñoom ñoo ko daan liggéey waaw ñoom ñoo ko daan liggéey waaw tobbe jóob ga ca wetu fii ñoom ñoo ko daan liggéey am na lu ñu daan wax béjjënu kanaar loo ak waaw ñu sant Wàdd nag lu ñu def waaw ak waaw xaar maagat juróom-ñaar yi ak lu ñu daan wax wokk la moom njaw ñu sant jaw ñoo ko daan liggéey ak wa in yaakaadu ci la daramaan ba ko juróom-ñaareel mooy dàkkuk ndaam yaakaar naa lu waaye gàtt xam-xam xam nga ko ñu sant loolu ñoo ko daan liggéey mu jóge woon ci seen maam Gaydeen kon juróom-ñaari gàllaaj yi Lat Joor daawul génn benn yoon te takku ko buur yi daawuñu génn te takkuñu ko kilifa diini daawuñu génn te takkuñu ko xam-xam yooyu nag dafay des ba tey bu ci ne nag boo fekkee tey am mudu kara toog ne mooy liggéey juróom-ñaari yëpp waxul dëgg boo fekkee keneen ko toog ne mooy liggéey juróom-ñaari waxul dëgg wa ilaa boobu mën na koy liggéey de waaye sirru ba du ñëw lu ci ne dafa am fu ñu ko daan defee waaw bu ko defee nag yeneen xam-xam yi ci des nag nit ñi ñoo ca daje su ko defee kenn ku ci nekk nag loolu la ci suñu borom may daal ñu sant Wàdd bokkuñu ci ñu sant Sow bokk waaw donte ñoom nag mën nañoo am yeneen yu ñu daan liggéey waaye juróom-ñaari moom ñii la waaw ndax xam-xam moom daa yaatu waaw ñu sant bi mën nañ ko bañ a liggéey te liggéey leneen loo xam ne baax na comme yi kon daal juróom-ñaari sant yi moom dañ fexe ba équipe nationale bu ñu sélectionné juróom-ñaari sant yi leen ci bokk yi ñooy dëkk bi jërëjëf sëñ Modou Kara Lo émission bi mi ngi neex bu baax a baax kon numéro yi mi ngi noonu ci écran bi de numéro day jeex na ñu laajaat ma numéro bi te moom laa bind ci écran bi moo ko soxlaa moom laa koy jote bind ko bu baax a baax sëñ Modou Kara Lo léegi li ma jaaxal ci lasaraar li ngay wax nii am na sëriñ soo xam na que leer na leen dinañ wax lu dul dëgg wax lu dul dëgg nag mooy dinaa la jox lii duñ la ko jox dinañ yoreel boobu bor nit duñ ko fay dinañ dem jëndi oto trian dinañ avance sa duñ joxe dinañ diggee luñ mënul dinañ ne la maa ngi ci péage bi fekk duggagun Dakar maanaam dinañ ne bi ma wootee dama doon julli fekk ma nga doon nelaw peut-être dinañ ne bëgg nañ jigéen bëgg nañ xaalis bëgg nañ àddina dajale yooyu yëpp nit ki mën na ko dajale ba pare farlu ci liggéeyam am ci résultat wala mënu nekk déedéet loolu mënul nekk maanaam li nga wax ni ab sëriñ du ko def da nga naan kuy mbubbu ab sëriñ loolu moo koy def loolu nag bari na ci jamono bi ndax li ko waral mooy jamono bi bala ngay xam ne sax sëriñ a néew nga duggoon ci YouTube bi wala nga dugg ci kii bi da ngay gis koo xam ne li muy wax yow mi am xam ko da ngay xam ne kii li wax xamu ko waaye nag ki nga xam ne xamul moom day jàpp ne kii xam na ko ndax léeg-léeg nit jël dara léegi yónnee la ko ne lii dama koo gis ci TikTok bi ñu wax ne nangam ak nangam foofu naa fi ñëw sëriñu TikTok waaw te xam nga ne loolu dëgg yàlla loolu da doon loo xam ne dansé gënu ko kawe fi ne bari na tur yoo xam ne nit waru koo wérd wa ilaa boobu boo ko wérdee ku la gis day am problème am na tur boo xam ne boo ko wérdoon jigéen ju tollu diggante bu la gisee day apporté am loo xam ne boo ko dee wérd ci waxtu bi nga koy wérd bu la jigéen seenoon di jamono bi nga koy wérd pour mu am doom problème lay doon waaw am na ci loo xam ne yow góor fekkee takkagoo soxna nga di ko wérd pour nga am soxna problème lay doon te léegi loolu doo gis benn yoon nit ñi di joxe xam-xam yi ci yooyu di la wax lan moo ci dansé bi maanaam dañ lay wax lan moo ci njëriñ li boo gisee nag kuñ ne ne kii dafa fakastalu ci xam-xam wala da daan wér def nangam bañ koy jox loolu waxuñu ko woon ne ko am na dansé dañ ne ko boo ko defee kon daal ñu moytu sëriñ yi live ci TikTok yi jékki-jékki naan defal lii rek yooyu moom ñu tey ci waaw loolu yëpp maanaam daanaka képp koo xam ne bëgg nga xam-xam bu wér mooy nga wàcc ko fa
nga wucc ko fa. soo ko bëggee nag maanaam fekkente ne yow xam-xam moo la ñor mën nga jóg xool koo xam ne jàpp nga ne borom xam-xam la boo demee nga gëstu ko ci te man am na ay sëriñ ñoo xam ne dañuy ñëw ci man ma di leen jox am na ñoo xam ne duñ ay sëriñ may ñëw ci ñoom ñu ñëw ci man ma di leen jox waaye man mi it noonu laay demee ci ñoo xam ne ay sëriñ la ñu di ma jox ñu di la jox waaw waaye sëriñ dëgg nag lay doon parce que man moom daanaka boo jëflanteeg man boo dul sëriñ da nga may bàyyi ndax mënumaa jëflanteeg ku dul ab sëriñ ndax yow say mbir moom day leer waaw day leer doo fi nekk di ruus nit ki nga wax lu logique waaw ndax sëriñ ci boppam sëñ Cheikh maanaam war naa doon koo xam ne bu njabootam ñëwee wala ñenn bu ñëwee gëstu lim yor xam ne seen bàyyi jii kat xam-xam la waaye yow xam-xam boo xam ne bu ñu la laajee nga am ak yàlla rek laa yor wala borom kii te mënoo wax dara lu leer xam-xam dafa am delluwaay waaye li ma yor yàlla loolu lu ci nit ñi man maanaam xam-xam da nga war a xam-xam bu leer xam-xam bu leer loolu léegi te nit ñi moom fi mu ne Sénégal moom boo fi woote woon kaay leen ñu sopp garab gii wala garab gii kat kiimaan la ñëpp wër moo tax xam-xam rek moo wóor xam-xam rek moo wóor tey képp koo xam ne amoo xam-xam it boo doxee ba ci kanam dem ba mu yàgg nga fay rek bari na ñuy fay ku amul kuy am xam-xam di fay koo gis ñu ne la fay na waaw yorutoon xam-xam ku fay yorul xam-xam waaw dégg ngeen ko kon sëriñ bu fay rek yorul xam-xam parce que bu yoree xam-xam du fay wala mu taal boppam waaw dégg ngeen ko kon loolu mooy li wér moom kon léegi tamit li xew léegi sëriñ si fexe ba am xaalis fexe ba am salon yu rafet fexe ba yor oto ba pare jékki-jékki ne sëñ bu baax dëgg day mënal boppam lii ba nga xam nit ñi léegi pour ñu gëm la sax dafa laaj mu mel ne ngaa war a am yooyu ba pare daal xam nga loolu nit ñi ñoo ko nangu ndax nit ñi ñoo jàpp ne ku amul xaalis bokku ku amul xaalis fi ne maanaam boo doon fanaani ca xaras te gis na yow da ngay manqué dépasse lañ njëkk wax mooy kii tanew maanaam boo yoroon àddina ak la ca biir nag ñu ne yàllaa ko defal te chaque jour mën ngaa doon àddina ak la ca biir te yaa ko defal sa bopp ci ay teg dir rek nga ko teg léegi nag nit ñi bi ñu demee ba xam ne léegi xaalis lañ teg ci seen kanam am na ci ñoo xam ne maanaam dañuy fexe ba teg dil rek am xaalis defar ay salon yu baax war ay oto yoo xam ne nit ñi bu leen gisee ne diw mee mooy waaji te fekk diw moomee kat maanaam ci boppam rek la nekk maanaam soxlay boppam sax léeg-léeg pour mu faj ko problème ndax bari na sëriñ yoo xam ne bu ñu amee problème ci boppam dañuy woote naa xoolal ma nangam wala jox nañ ma nangam mi seet way laa kat damaa dugg ci problème bii te lii nangam laa ci encaissé lii laa la ci jox defal ma léegi lii bari na waaw loolu nag nit ñi ci boppam ñoo ci war a yeewu mi ngi noonu léeg-léeg dem nga dégg jigéen bu naan jigéen ñu sikk ñi nag laay wax quoi jigéen bu naan waa sëñ bi saay rek ko jàpp de mais xalimaam du laal suuf de loolu mën na nekk wala waaw loolu mën na ne parce que dañuy wax ne ab dëkk jigéen a mën a tànn imaam ya jigéen bu ñu la waxee ne góor ñee jub nga mën waaye góor moom bu ñu ne góor ñee jub neel rek loolu ngeen ci xam yéen waaye jigéen moom lu mu la seedeel ci góor la ci ëpp mën naa doon dëgg noonu waaw dama bëggoon ne sëriñ mën na saay di am résultat quoi laa bëgg wax waaw loolu ci côté wax naa la ko am na ci ñoo xam ne duñu julli duñ def lenn lu baax te ña ngay am résultat parce que résultat yi mooy lu bon la ñuy def xam naa lay wax lu bon moom daa yomb dafa yomb parce que saytaane def li tijjee ci côté ñaari fan waaw mi ngi noonu tabax ko ci ay at mi ngi noonu waaw jéeg kon daal wàllum lasaraar léegi gis nañ ne léegi sëriñ si ku jóg yëkkati tableau ne lasaraar yu mel noonu te gis na ne réewul ba léegi soxla yi yaa ngi fi problème ba léegi daal xam nga yëkkati tableau ci lasaraar kuy jàng lasaraar ci ngay tàmbalee fi ne bari na yoo xam ne damay gis ci waaw boo jógoon tey nii da nga bëgg mën xaati boo ñëwee loolu lañ leen njëkk a joxo nga di ko ci jàng boo ko ci manee nag ak mbir yi ni mu sore woon ci yow da ngay jàpp ne àddina bi ci biir a daje ci yow loolu moo war a léeg-léeg nga gis nit di bàkku loo xamante ne nit yomb nañ ko bu yàgg parce que booy jàng xam-xam lasaraar lii ngay njëkk man wàllu nopp wàllu xeex parce que moom da ngay jàpp ne moo génn ci mbedd mi ku ma tooñati mu ñëwee faj ko moo tax yooyu ngay njëkk a mën ak wàllu nopp ak wàllu xadat wàllu yooyu tur yooyu maanaam yooyu moom ñi mën lasaraar dañ ko def moom lañ tàmbalee léegi duma limal ay baat yoo xam boo ko waxee ku lay seetaan rek te xam lasaraar te fii ñu ci télé bi te ki dina yii kii jàppal kii waaji la limal ma ay baat loolu ne am na koo xam ne laaj nga ko loolu waaye dafa bokk ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Ibnu Mas'ud nettali ko mu ne dafa bokk ci xam-xam min al ilmi la an taqula fii ma la ta'lam la a'lam neen daa bokk ci xam-xam li nga xamul nga ne xaw ma ko kon man li ma defoon ci xam-xam la bokk li ma xamul ma ne xaw ma ko léegi nag nit ki li mu xamul ne xaw ma ko nga bëgg ne da ko war a xam kon yow li nga def moo dul xam-xam jeex na jërëjëf léeg-léeg tam ñu ngi nga dégg ñaan xam-xam ma bokk ci am loolu waxu dof la loolu waxu caaxaan la imam Malik radiyallahu anhu dafa wax ne nisful ilmi la adri xam-xam genn wàll ga mooy xaw ma xaw ma wolof nag moo ci dolli ak mënuma waaw xaw ma ko waaye nga ci dolli tamit mënuma ko jërëjëf sëñ Modou Kara Lo léegi da nga ñuy ñëwal ci lan mooy ngelawal saytaane ak ngelawal rab ñaari laa lay boole nga defal ma ko benn ngelawal saytaane ak ngelawal rab rek moom problème la bu indiwaatee ngelaw moom day gën a métti ñaari ngelaw la ñoom ñaar yoo xam ne bokkuñu bu ci nekk nag day dugg nit bu ñu waxee ngelawu saytaane nag mi ngi bàyyi ko te saytaane boo xam ne minal insi
nga kon seytaane ak rab ak jinne ba léegi bokkuñ. déedéet bokkuñu. sayaatinul ins dafa am. sayaatinul jinni am. maanaam nit koo xam ne du nitu neen. du nitu neen loolu am na. ngelaw bi bàyyi ab dëmm daal ci gàttal. waaw ci misaal waaw ku naan dëmm. waaw ngelaw boobu nag. moo gën a garaaw bu duggee nit ki ci ngelaw rab. parce que ngelaw seytaane maanaam mënut a yàgg ak nit ki lu ne daf ko faagaagal bu fekkee dañu. moom nag li ëpp ci ni muy manifesté woo bu jàppee nit. wet yi lay jàpp wet yi lay jàpp di metti ci kaw lay njëkkee. mu yàgg mu jëm suuf jëm ci côté naq bi. su boobaa ngelawul seytaane waaw ngelaw seytaane. boobu moom lu gaaw la mën na ko def tamit. mais lan moo waral mu bàyyi fi ñëpp ci gàttal jékki-jékki jàpp Baye Mass lu waral loolu. waaw Baye Mass ak provoqué wala ngelaw bee provoqué. non bu fekkente ne loolu ñoom dañuy xool ci kuñ mën a dugg rek parce que deret lañ soxla. deret lañ soxla ci nit xam nga doomu aadama ñëpp am deret. waaw am na ci ñoo xam ne mënuñoo dugg ci ñoom parce que ñàkk nañ seen bopp. dara mënul leen ko. léegi nag bu fekkente ne ñoom nag ci liñ la mën a jàppee bari na xëy na danañ ci ñëw ci yenn kii. waaye bu la duggee foofu tamit. mën na la def tamit léeg-léeg ak sëqët. maanaam ñëw jàpp dënn bi. léeg-léeg sëqët gi xaw a tar lool. ñu naan sëqët ak yu xeel yooyu yëpp waaw sëqët bu tar. ak yu xeel ak maanaam noyyi goo xam ne. maanaam dafay xaw a tar daal ci jegeyante. óbbali itam day dugg foofu la. non óbbali moom xaw ma ko ci. ok loolu tamit xam. waaye yooyu moom su duggee. soo amee garab bi mën ngaa daal di gaaw wér. waaye nag bu yàggee ci yow. cuuraay bi da koy faj. da koy faj di faj bu rab bi. ñaar yooyu bokkuñu waaw. su ko defee nag bu seytaane bi. waaw mën na laa duggee ci. da ngeen maanaam dafa jékki-jékki sànni la ko. waaw mën naa duggee ci da ngeen a daje ci xew. surtout bokk lekk. bu ngeen bokkee lekk te amoo gàllaaj su la ci bëggee sànni mën na la caa sànni. ñaareel ba mooy ndawal gi ciy tege su ngeen ko jàppalantee. te fekk amoo gàllaaj mën na la ko sànni. su ko daggee tegal la. te amoo gàllaaj te bëgg ko nag bëgg la koo def bëgg laa jàpp laa wax de. waaw mën na la ko defal te bëgg ko. mën na la koo tegali te du moom. waaye damaa wax ne su fekkente ne moom la. te bëgg laa jàpp te amoo gàllaaj foofu mën na la see jaar. boobu nag bu la ci jàppee moom. ba mul sens biir lay tàmbaleeg yow. biir bi waaw biir lay tàmbaleeg yow. boo tàmbaleeg yow ci biir nag boo amee gàllaaj. day daal dañ boo mul gàllaaj nag moom wala xiyaas billah. bu dee ngelawu rab. ngelawu rab nag moom bu duggee nit ki. day mel ne luy dox. mën na yéeg ci bopp bi. léeg-léeg mu ñëw ci mbagg mi. léeg-léeg loxo yi day raf nii. boo koy xool mu mel ne muy raf lu yàgg mu taxaw. xam ne boo téye woon dara da nga gis muy lox. kooku ngelawu rab la. boobu nag lu mën a yàgg ci nit la. waaye lu ko mën a xañ jàmm la it. bu duggee nit tamit. mën naa toog ay suur mu jàpp ne wér na. parce que day toog mu yàgg duutoo ko yëg. mais day jékki-jékki ñëw. seen différence daal mooy bee ngelaw seytaane moo gën a gaaw ci faagaagal doomu aadama. te it moom mën naa daal di dañ léegi ngelawu rab nag gaawuta maanaam dañ ci nit mais faj ko tamit dafa xaw a yàgg léeg-léeg. am na ci ñoo xam ne cuuraay da koy dindi. sanget da koy dindi. moo tax nit ki bu ñëwee it dañ koy xool. buñ ko xoolee rek insha allahu rabbi xam ban la. te cuuraay am na tegtal boutique tamit boo mënul dem Kër Massar. am na Kër Massar 77 108 51 51. waaw 77 108 51 51 Oumou Ndour nekk fa. jërëjëf sëñ Modou Kara Lo kon léegi gis nañ li nga wax ci rab yi mais tréewul tamit. sans cuuraay nit ki mën na am parce que dañuy gis que ne. rab. fi ko sëriñ si yóbbu. léeg-léeg am na ñoo xam ne que sarax la ñuy ñëw ay xeetu sarax tamit di ci ñëwaat. wala bokkul waaw rab dinaa ma dugg ci rab. ci rab directement waaw bu dee rab ci boppam. dafa doon mais tënkal ñu ko rek parce que lii nga wax ni dafa xaw a jege moom. waaw dañoo jege yante waaw bu dee rab ci boppam. am na rab yoo xam ne mën nga koo faj. saa ngay rendil doomu aadama bi. waaye rab ci boppam. jinne la waaw. jinne boobu nag suñ borom daf ko bind mu may ko kàttan boo xam ne mën nay jaar fu ne di def lu ne te yow sax mën nga ko bañ a gis. day mel ni ki boo tegoon benn fil nii. waaw fil bi li nga xam ne boo ko branché fi boo tegee ci lampe bi mu tàkk. te doo gis lu ko taal. ci biir la nekk maanaam ngelaw lay doon boo xam ne day doxal lu ko sopp. rab boobu nag mën na dugg nit ki. bu ko duggee def ko mu doon koo xam ne ku gaaw a fàtte lay doon. waaw nga xam ne mën nay julli mën nay julli di ko jaxase. mën na koo def tamit téye ko ci wàllu njaboot. xëy na dinañ ci ñëw ci beneen émission. mën na ko téye ci wàllu kër. mën na koy téye ci yàqu-yàqu ci wàllu am waaye ci ñaar lay gën a yàq nag. ci wàllu néegu sëy ak ci wàllu amu nit. ñaar yi moom ci la rab di gën a yàq. kon léeg-léeg daal ñi seen alal jékki-jékki di yàqu yooyu yëpp xeet googu la. mën na koo yàq ci lu gaaw. te bu ñëwee nga lijjanti ko ñaata fan du yàq. du yàgg maanaam jëmmi rab. ak wàllu ngelaw. ak wàllu cat. ci lu gaaw lañ koy dindi incha allah. dañuy cat la loolu ñëw formul nga cat la siñu cat tënkal ñu ko. waaw bu dee siñu cat moom. parce que dana gis na sëriñ si duñ ko xeeb mais clients yi dañ ko xeeb ñi soxla sëriñ si. waaw cat moom maanaam ku xam dara du ko xeeb. du ko xeeb ku ko xeeb rek. ñàkk na xam-xam. dafa amoon benn soxna bu ñu tuddee Asmaa bintu Xumaysin. dafa ñëw ci Yonent alayhi salaam ne ko yow ndawul yàlla li dama am sama benn doom bu góor bu tudd Jaxfar. waaye dama gis ne cat moo ko jàpp
ndax du ma ko indi nga ñaanal ko yonte bi sawar ci loolu ne ko kay ne ko xanaa xamoo ne bu fekkonte ne am na menn mbir moo xam ne dana jiit dogal bi yàlla kon cat lay doon maanaam fekkonte ne mbir dana am ñu ne lii am na te yàlla defu ko nee na kon cat lañ koy jiit moo tax suñu yaay Aysa radiyallaahu anha nee na yonte bi daf ma daan sonal ci bés bu set naay muslu ci cat yonte bi ne alxaynu xaqun ne boo demoon ci armeel fekk ñu fa tëdd waxal ne genn wàll ga rek sulus maa fil qubur min alxayni la ca ëpp la leen fa tëral mooy cat cat day faat kon ñu koy xeeb dañoo xamul ndax lépp luy faat ñu waru koo xeeb loo xam ne mën nga koo liggéey ay ati at xëy ñàkk ko mu jaare cat loolu ku ko xam du ko xeeb Seexul Xadiim heure bu masaan xëy da koy ñaan yonte bu ñu masaan xëy di ko ñaan di ci muslu di ci musal seeni njaboot moo tax nit lu mu ñàkk ñaan lu war naa ñaan lu ci cat waaye ñaanal ci tamit ak njabootam surtout bu njëkkoon nga xam ne nëbbutu ci la gënoon a yomb ba pare ñu daan ñaanu cat léegi nag fës ci la gën a yomb ba noppi nag ñu gën a sàggane wàllu cat mais fi ma bëgg a ñëw ci cat sëñ Modou Kara Lo man fii Sénégal da ngay gis sëriñ bu am xam-xam ñu ne la yee na butul xale bu mën a football déet na toog bu mu demagul sax na lu waay man rek ñu ne la na butul léegi Mbappé nga ne 22 ans la am téye coupe du monde di yëngal Ligue des champions mokkalul Fatiha kooku lu tax cat moom lu mu demee noonu moom xam nga Mbappé waaw mënut a yem ak joueur bi nekk fii ci Casa Sport waaw maanaam mënuñu yem xam nga tey ñun fii ci Sénégal am na loo xam ne boo génnoon nit ñi daw di la seetaan waaw te boo demoon France nit ñi dañ koy romb jàll parce que seen bopp la ñu tal am na ci loo xam ne ñoom tëluñu génn seen làmmiñ nekk ci rek fii nag mën ngaa bàyyi say liggéey wala nga waroon liggéey war a def loo xam ne farata la topp ci diw rek maanaam làmmiñ te yonent bi dafa ne ñaari yi bu dajeeg tooge faaw mu gàkkal nit su fekkente ne maanaam kiy wax ci yow ab safaan dafa tombeeg làmmiñam am gàkk wala mu am tooke wala bëtam am ko mënoo fexe ba du la dal tubaab yi loolu da leen di daal buñ dajee ku ko am ndax ñaata tubaab mooy ngay gis ci ñoom ci boppam ñu bëggoon a def dara ba noppi loola gàllankoor day misaal rek ci événement bi ñu dëgmal kii laa bëgg a wax tamit ku mel ne Sadio Mané tey dama bëgg a xam làmmiñu nit bu dee nit ki lu baax la ci yéene mën na bu wax lu baax ba pare cat bi jàpp wala parce que tey Sénégal bu doon 14 millions d'habitants la gëm naa ne li fees ci kaw moom ku bañal dara Sadio Mané doo ko wax ci kaw ñuy dégg kon bu jëlee ballon d'or bi 15 millions 17 millions d'habitants waaw comme naa bu dee 17 millions 22 lan moom xam naa wàññi bi day manqué léegi jëmmu Sénégal boobaa ñu bëri mu leer na ne ñëpp yéeg na leen Sadio Mané mu bañ a blessé léegi ba pare ñu wëlbatikuwaat ñu ne oh la laa cat ak a sew te ba mu jëlee ballon d'or ba deuxième ñëpp yéene ko mu jël première Benzema tamit jël première moom it ñàkk dem blessé ji blessé yooyu ñuy blessé noonu cat yi ginnaaw nit ki bu dee wax même bu daan Sadio Mané guerrier la mi ngi yëngal mais lépp mi ngi koy yéene mu gën a yëngal foofu tamit cat day valable wala waaw xam nga foofu li problème bi mooy waaw Sadio Mané du Sadio Mané Sénégal waaye bàyyil xel ne Afrique bi yëpp benn la maanaam Afrique bi bari nañu ko ci yéene waaw bari na ci ñoo xam ne it daanaka yéene wuñ ko te ñu ngi ci biir réew mi boo xoolee ci misaal suñu mbokk yu baax yi waa Égypte waaw foofu bëggoon naa fi leeral tuuti rek ay boroomi xam-xam lañ ñu ëpp ci Sénégal fi mu ne maam dañoo jàpp ne duñu ay boroomi xam-xam way laa boog dañoo jàpp ne xam-xamu jàng xaala rasul ñi ko sànkoon ci xaala laaw xaala rasul mais ay njabarkat yu mag fa lañ dëkk boo demee ci borom xam-xam yi may wax te xam lasraar boo demee am na téere bu tudd Sihrul Kahaan njabar gi gën a mag lay jàngale Égypte ñoo ko bind téere bu tudd Sihrul Ahmar xam-xam bu xonq lay jàngale maanaam njabar gu xonq ñoom ñoo ko bind bidaaya wa nihaaya ñoo ko bind sayaadatu inda see ñoo ko bind dalilu xayraan ñoo ko bind yu baree bari kon Afrique dafa yaatu mooy li nga xam ne Afrique la ñu nekk du caagi ne maanaam Sénégal rek loolu lu mat a bàyyi xel la waaw loolu moom lu mat a bàyyi xel la su ko defee it nag Égypte dañ leen di ñaanal ñoom itam ñu dellu siwaat ba ñun ak ñoom ñu gën a nekk jàmm ndax ku xam moom da nga xam ne ñu nekk jàmm mooy suñu jàmm tamit suñu jàmm la ci ñun ndax nit bu fekkente ne da ngay xeex chaque jour rek nga bëgg koo def ab xeex bu yàggee muy xeex suuf nga jàpp ne tëlu la mën na dem ba gañe la kon daal bu leen bàyyee côté xel bu baax a baax kon Sadio Mané li may digal nag ku mën ñaanal Sadio Mané bay boo nga ñaan ko parce que man dama xaw a tiit ci Afrique quoi Kara Mbodj ba mu nekk ci digg yëngal blessé jaare fa ba léegi mënatul tàkk Diao Baldé nekk ci blessé ñëwati mënatul tàkk jilaa boo ji di yëngal jekki-jekki blessé wul mais jaare fa xëy ñàkk Afrique daal ñàkk li nga yor dafa yombul Sadio Mané nag lu baax lii mu def billaay bu ngeen seetaanee ba mu ñàkk ko ngeen xam ne El Hadji Malick Touré jóg leen ci de Ali Touré sëñ Cheikh lii problème na kaamil yi dàqe waaw lii problème réew mi mooy
nit su demee ba kawe waaw maanaam du fexe kaweem googa mu téye ko mu téye ko. maanaam nit dafa am ñaan spécial boo xam ne ki dem ba siiw war a fexe ba kenn du ko mën a suul ba kenn ko mën a suul.